أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur yu Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax si bis bu tedd bi bis bu mag bi jotaay bu mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazboul Mouride tàmbalee si nuyoo bi ak ziar ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi Serigne Touba sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëkk wér di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëkk wér di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngunda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te maa dëkk wér di am mbégte mbokk yi di waxtaane maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan di léppi Serigne Touba Xaadim Rasoul waaye te di léppi maam Cheikh Ibrahima Fall suñ ko waxee nag sunu xel dem si bis bu màgg boobee nga xamante ni ñu ngi dox jëm si di bisub màggaluk fàttaliku maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan nga xamante ni bis boobee ku nekk war nga fàttaliku ndax li xew ci biir xam naa ni am si mbégte nag fas yéene say dalal sunu nijaay sunu sëriñ sunu jëwriñ sëriñ Fallou Galass Sylla mi nga xamante ni fu ñu ko tuddee xel yëpp dem fële nga xamante ni moo di Daaru Salaam di ko ziar bu baax a baax di am mbégte kon fas yéene seq ak moom tey jotaay bi ngir waxtaan diggante bu am solo boobu di ziar bu baax a baax sunu jëwriñ sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xamante ni xam ngeen ni saa su ne rek moom léppam Cheikh Ibrahima Fall la fas yéene kon waxtaanee diggante boobu jox sëriñ Mamour Ndaw mu dalal sunu Baye Fallou Galass Sylla sëriñ Mamour salaamaaleykum. waaleykum salaam sëriñ Aliou Badara Ndim aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa anzirana xalqa wa rasaay wa jinna wa seytaani wa balay maa balaayi wa maa amraadi wa birdaatal xaadili awraadi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy topp fii ci seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bii ñuy tuddee Jazboul Mouride ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu yaakaar Serigne Mountakha Bachirou di ñaan mu yàgg fi loolu te wér waaye di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmm Fall ñu fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal baax a baax te may ko wér di siyaar mboolem sëti Serigne Touba yëpp mboolem seexi Serigne Touba yëpp mboolem taalibe yëpp ñu ngi daje ñi séntu ci jotaay bi ak ñi nga xam ne ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yaa nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall di santaat baax a baax ni nga ko waxee si ñaanin Badara tey jotaay bi xam nga jotaay Jazboul Mouride ñu fas yéene cee waxtaane maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan te muy loo xamante ni bii itam lu yàlla lu war la ci jotaay bi nga xam ne dañ ko dippee maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fas yéene waxtaane diggante borom gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne leen yàlla boole woon ak di leen Serigne Touba Cheikhul Khadim boole woon te loola saa su ne itam ñu ci gën a teg suñu bët di ziar bu baax a baax sunu nijaay Serigne Fallou Galass Sylla ci teewaay bu am solo bi nga xam ne yàgg nañ ko sàkku ci moom xam ngeen ne ay jamono ci ginnaaw sax jàppale woon nañu ci maam Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya ngir waxtaan woowu nga xam ne defoon na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay jaar-jaaram foofu ci Daaru Salaam ak digganteem ak Serigne Modou Moussa Fall nga xam ne moom moo ko yaral boppam waaye tamit mooy loo xamante ni bii tam defe naa suñu demee ba ci kanam tuuti ci jotaay bi danañ ci gën a indi ay leeral bu baax ba ñu ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp xam ne ñaari jëmm yi tey ñaari jëmm lañ yoo xam ne ñu àndoon lañ te ñu yàlla boole woon lañ tey ñu jaxasoo woon ci lépp itam wax dëgg itam muy Cheikh Ibrahima Fall itam di ko bàyyee woon ko xel bu baax a baax lu bari mu wax ko ci moom te mag ñi nettali nañu ko incha allah suñ joxee sunu nijaay Serigne Fallou Galass Sylla mu nuyoo su ko defee ñu dalal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ñuy topp ci jotaay bi te tey yittewoo xam ñaari jëmm yi lan lañ seqoon waaye lan lañ doon dund ci jamono ji ngir ñu waxtaane ko ci jotaay bi nga xam ne mooy Jazboul Mouride tey ñu koy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ak maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan ndeysaan jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ci dugg si bi kon sama nijaay Serigne Fallou Galass Sylla tey moom am nañ mbégte lool dalal la si jotaay bu mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene waxtaane diggante boobee nga xamante ni ab diggante la di diggante maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
maa ngi lay nuyu sëñ Alioune Badara di nuyu sëñ Mamour di nuyu borom kër gi di sunu jëwriñ di sëriñ Aliou di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jaboote nekk ci diggante Africatel ak Lamfal télévision bi ak rajo bi ñoom ñëpp nag seen nuyoo ma teg ko ci loxol sëriñ Baydi mu jàllaleel ma ko ci ñëpp waaye di ko teg ci loxol soxna Asta moom it mu jàll ci mboolem jigéen ñi may jiital ci sama nuyoo nag ki yàlla teg ci bopp yoonu murit te mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla pësteef bi nga xam ne moom la yàlla def ci moom yàlla na ko yàlla wettilee ak wér-gi-yaram ak xel mu leer ba ni mu ko bëggee mu mën koo defee noonu te ñu ànd kook moom ci am ci ngërëmul sëriñ bi di ziare ak a nuyu ki yàlla teg ci boppu njabootu maam Cheikh Anta te mooy sëriñ Mor Fati nuyu jëwriñam di xalifa Daaru Salaam di sëriñ Jiili moom sëriñ Moodu Maamun di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ñaanal ko rakkam sëriñ Abo di ko teg nag ci loxol sama bunt ci yoon wi di jëwriñu màggal gi yore seen kàddu di sëriñ Cheikh Anta Mbàkke mu sëriñ Moodu Roqaya ak mboolem njaboot gi yëpp ñoo ngi leen di ziar di nuyu fu ab seex mën a ne te yaakaar borom gaawaan di nuyu fu ab taalibe mën a nekk te yaakaar borom gaawaan. jërëjëf sëñ Fallou borom gaawaan moomee nga tudd ngir mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi seetaan di ko xëy ni foo tuddee Serigne Touba tudd ko. kan mooy maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan donte nag laaj bi yaatu la xajul si jotaay waaye suñ ko doon tënk ngir xamale ko présenté ko. maam Cheikh Anta moom bu ma la ko doon wax ne mooy kan dama naan la mooy sëñ Touba. ci ni nga xam ne ni la yàlla binde doomu aadama mënut a ñàkk ay bokk kenn xëyut rek wàcc asamaan ñëw na cëpp ci suuf ku dut yonent yàlla mi nga xamante ne bii mooy aadama la yàlla bind wàcce ci kaw suuf muy ko amul ndey amul baay mu keree ci it ko am baay te amul ndey muy sayyidatuna Hawa di sun maam Hawa aadama di baayam waaye mu amut yaay kon yàlla bind na ko amul ndey amut baay waaye bind na ko am baay te amul ndey bind na it ko am ndey te amut baay muy yonent yàlla Isa soo ko bind nag ko am ndey ak baay ku dut ñooñu nag ñii ma la wax ñëpp nag da ngay juddoo ci diggante góor ak jigéen maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko jur sëñ Mbàkke Mor Anta Sali maam Balla Aysa moo ko jur maam Balla Aysa mooy caatu maam Maaram maam Maaram am na fukki doom ak ñaar te sëñ Fallu nee na woon Maharam mooy sunum àddunaan Maharam nag Moodu Aram Ñang la tudd moo tax wolof di ko yàq naan maam ma aram waaye Moodu Muhammad moom Aram Ñang Aram Ñang moo may ko jur nag mooy bàjjanub Awa Ñang mi jur Ibrahima Awa Ñang mi bokk mi nga xam ne mooy maami maam Cheikh Anta ña nga bàyyi ko ca Jolof ci buur bu ñuy wax bërgal ma fent ñang sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne moo jur maam Cheikh Anta maam Balla Aysa mi ko jur Aysa Dem moo ko jur moom maam Balla Aysa Aysa Dem mi ko jur moo Sadio Dem ak Yaasin Dem ñoo bokk ndey ak baay ma Lamin Dem moo leen jur Yaasin Dem mi bokk ak Aysa Dem mi jur maam Balla Aysa moom la ñu jox ku ñuy wax Yoro Saw mu am ca Kanni Saw Kanni Saw ñu jox ko Ibrahima Awa Ñang mu am ca soxna Anta Njaay Mbàkke mu jur maam Cheikh Anta kon li leen yàlla boole ci ak bokk xóot na bu dee ci wàllu maam Balla Aysa maam Balla Aysa ak Ibrahima Awa Ñang ak Ahmadou Soxna Bousso ñoo bokk benn baay mi maam Maaram Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Jaara mu jur sëñ Tuba moo jur Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Astawaalo mu jur soxna Jaara mu jur sëñ Tuba Ibrahima Awa Ñang moo jur soxna Anta Njaay Mbàkke mu jur maam Cheikh Anta bu dee maam Balla Aysa moo jur maam Mor Anta Sali mu jur sëñ Tuba jur maam Cheikh Anta boogu wet boo ko dee topp maam Cheikh Anta soxna Anta Njaay Mbàkke baayam ak baayu maami sëñ Tuba ñoo bokk benn baay kon maam Cheikh Anta nijaay la ci sëñ Tuba ndax magi soxna Anta Njaay yaay la ci soxna Jaara ndax moo ko yaay ma bokk baay ba noppi soxna Astawaalo moo ko yar moo ko jàngal kon magama sëñ Tuba magi maam Cheikh Anta la doomi bàjjana ma doomi nijaaya ma rakka ma ab taalibe ma waaye nijaaya ma kon lu ñuy bokk ak nit rek maam Cheikh Anta bokk na ko sëñ Tuba
mu feeñ jamono itam ci atum 1867 ca Poroxaan. soxna Jaara dafa dem génn àdduna 1866 at ma des ay weer maam Cerno Ibrahim gane fa àdduna ca Paoskoto mage maam Cheikh Anta juróom benn weer borom Daaru Mooti 67 teru maam Cheikh Anta feeñ jamono ca Poroxaan ñu tudde ko Cheikh Sidi El Mokhtar al Kuntiyu waaw Cheikh Sidi El Mokhtar Kuntiyu mu mag ma lañ ko tuddee booba ñoom wirdu xaadir lañ yor bi mu matee dal jàng baayam moo ko dalal jàng waaye fekk nañu Maam Mor Anta Sali fekk nañu jógee Saalum ba dellusiwaat Pataar waaye lii juumloo ñu bari ci taarix fi mu ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ku ñuy wax sëñ Mbàkke Anta bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay moo di taawam moom ak Maam Mor Jaara sëñ Mbàkke Anta moomu moom la Maam Mor Anta Sali taawloo ci soxna Anta Njaay Mbàkke sëñ Mbàkke Anta moomu dafa faatu ma nga faatoo ca Njaañ fa lañ ko denc biñ nekkee Pataar moom la sëñ Tuubaa doon wax ne lii nit ñi gis ci man ba di ko topp bu Mbàkke Anta dundoon kenn du ma xam waaye ci li may wax diggante Cheikh Ibra ak maam Cheikh Anta bi mu ko waxee sëñ Cheikh Ibra Fall ne ko Cheikh Anta mii am na magam ju ñuy wax Mbàkke Anta su dundoon kenn du ma xam Cheikh Ibra da ko ne moo ko tee dund ku tee ñu xam la day faatu est-ce que ndax ci ak wilaaya ci gàttal kooku mooy maam Cheikh Anta bi ko bàyyam di jàngal gis na dafa taqoo ak si Ahmed Bamba ndax fukki at ak juróom la ko sëñ Touba magee fukki atam ak juróom it la ko la mujjee ginnaaw sëñ Touba ñoo tolloo luñ dund ci jamono waaye gis na bëgg gum bëgg sëñ Touba ak taqoo gum taqoo moom tax ñu ne kii bu moytu ndikoot Ahmadou Mbacke mii du jàng te boobu sëñ Touba du tool bàyyam jël ko boole koog maam Thierno Ibrahim andi leen Bargny boole leen ak ku ñu wax Serigne Ñang Bargny gii biñ leen fi andee ñetti fan la fa fanaan xëyut gis sëñ Touba te booba Ahmadou Mbacke rek la tudd mu xëy ne maam Thierno man kat daara ju ma dul gis sama mag ja du ma fa toog damay ñibbi Allahu akbar ci pomu Bargny bi la wàcc dugg ci barax bi ñu xëy di ko wër gisuñu ko ñu ne Cheikh Anta daa lab ci ndox mi ay naar ñoo ko for yóbbu ko ci Màkk ak Baraama Xaali di ko fa jaay ne ab jaam la ilaha illallah fekk na booba sëñ Mor Anta Sali bind na bataaxel di ko wërlu ci àll bi waaye ko teel a yeewu la te amum xel biñ ko indee Màkk ak Baraama Xaali nañu dañoo am ab jaam diñ ko jaay moo leen ne man du ma jaam doomi Xaali Mor Anta Sali laa Sidi Muxtaar laa tudd damaa jóge Bargny war a ñibbi Mbàkke Kajoor xaw ma yoon wi ñii forma ñu ne ko nag yow sa baay indi woon na fi leetar di la laaj ñu jël ko yitaat ko sëñ Mor Anta Sali foofu nag la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wax na ko seex de yi damaa bëggoon nga jàngi ndax da ngay doomi soxna joo xam ne ci daara laa la jëlee sa wet yëpp njàng la te boo jàngut da ngay tilim ndax doomi soxna bu jàngut tilim sëñ Touba dafa mas a wax ak sëñ Mut Lamin Gay bindal ko doomi soxna rek la ko bindal doomi soxna sëñ Mut Lamin na ko bu jàngut tilim bu sancut réer bu lëggéeyut loof bu jaxasoog bur yàqu waaw akbar doomi soxna bu jàngut tilim bu lëggéeyut loof bu sancut réer koo gis sancutut dëkk ne ca dëkk baayam rek baayam ay amutur waaye du amutur dëgg la ndax dëkk ba dañ ko delloo ci baayam rek dëgg la Touba ba addunay tuggi Touba ak sëñ Touba rek la ñuy wax kase waaye sëñ Abdou Lahad fexe na ba am Touba belel sëñ Saliou fexe na ba am xabbaan sëñ Mourtala am na njote seyaan ñoom ñëpp dañoo wuti ay sanc ngir bañ a réer ku ca sañcaatut nag sëñ Fallou nga ndindi sëñ Modou Moustapha nga Taïf ku ci wutaatut dëkk da ngay réer maam Cheikh Anta mii ñuy waxtaane bi ko sëñ Touba joxee Daaru Salaam daa sanc gaawaan moo tax ñu naan borom gaawaan Cheikh Ibrahima Fall mii bi ko sëñ Touba wàcce yebal ko Ndar daa sanc gébbu sanc Kawsara ku sañcut réer boo liggéeyut da ngay loof boo jàngutit da ngay tilim sëriñ bi bindal ma saafara nga yónnee ci Mamour Ndaw na ko bopp buy metti lu koy faj dañuy wax ne kenn du sipp soow sipp saafara sipp soow nga mën a génne ñaar fukk na ko jaay ma soow waaye doomi soxna nag du génne weexal di joxe naan bindal ma saafara luy tudd doom luy jullee néew bu dee ñetti néew góor ak jigéen ñaari góor ak benn jigéen lu leen di jullee luy miraas
bu kii amee doomam bu ko amut su bàyyee doom ju góor su bàyyee ndey su bàyyiwut bàyyi loolu doomi soxna daf koy jàng su ko jàngut tilim daa war a daje ci ñoom moo tax ñu ne doomi soxna bu sax jàngut tilim moo taxoon baayam na ko damaa bëgg nga jàngi mu ne ko nag man de lépp lu ne ci alxuraan ak lu ne ci daara ñu di ko jàng xam ko te tàggoog sama mag ji ñàkk koo xam te ànd ak moom moo ko gënal boobu wooteegul yoon sëñ Tuubaa dafa génn ci néeg bi rek na ko carfal fóon ko wet ndi joor na ko seex danaa def ci yow lu gën man alxuraan kenn musu ko dégg te boobu sëñ Tuubaa wooteegul yoon kon yàgg nañoo ànd noonu la ñu àndee ba bii sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàcceeb liggéey mu jaayante sëñ Tuubaa woote yoon wi mu joxe boppam dinañ si ñëw sëñ Mamour léegi la maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan koo xëy ni maanaam sa gone si zahir si nga jël sa mag goo xëy ni yéen a bokk benn baay mu ngi jéggalu nag si waxin gi ndax maanaam si wàllu doomu aadama la ñuy waxee nit ak nit maanaam ngeen bokk benn baay maanaam nga jël ko rek ni ko dand maanaam jël ko jébbal ko sa lépp maanaam ku yàgg xemmem ak topp sëriñ bi la te boobu sëriñ bi wooteegul sëñ Mamour tabarkalla jërëjëf sama nijaay sëñ Fallou gën a si la xam naa li war di wax ko am gën tëraan yi waaw tey li si gën a yéeme sëñ Mamour nga sofaale foofu soo ko gisee wet gu nekk mook sëriñ bi benn lañ mooy li mu naan mooy sëriñ Touba ndax ñoom dañoo bokkee fépp nag si wàllum ndey bokkee si wàllum baay si bépp wet ba si maam Maaram tabarkalla dafa teel a xam ne sëñ Touba du ak bokk moo ciy jëriñu lii jëriñu ci sëriñ Touba moom ku ne xam ne mooy li ñu Cheikh Ibra Fall indi maam Cheikh Anta daa jël léppam jaay ko jënd ko ak taalibe sëñ Touba ko waxal boppam bàyyi der gi ca mag ña la bokk daf ñu daan nettali nee na sëñ Ahmadou Diaw Paxam moo ko ne bi sëñ Touba nekkee gànnaar damay doxantu ca xayma ba maanaam fi romb fi sëñ Touba nekk ca xayma bi mais di woyante ci xasid ak muwayin naan in raama ilman aw raama ulman aw raama zulman baaxil li xëy mais borom Touba fitta suma na ana ko wax loolu ma ne ko mën a mat jaw mu ne bismillah ma ñëw ma ne ma ana lu ma dégg ngay wax ma ne ko Mbàkke dama doon barkeelu ci sa xasaayit gi mu ne ma ana loo doon barkeeloo ma ne ko dama doon wax naan in raama ilman aw raama ulman aw raama zulman baaxil li xëy borom Touba ne ma firil ma ko ma ne ko Mbàkke mënuma koo firi mu ne ma dégg naa ne fóori nga kat sëñ Ahmadou Diaw Paxam ma ne ko waaw Mbàkke waaye ba ma la gisee laa doonatul dara ndax yooyu fóori adduna di fóori àllaaxira sëñ Tuubaa ma sikkuwul daana ma waaye firil ma ko ndax am nga ci ndigal ma ne ko in raama ndem sàkku nga il man xam-xam aw raama ndem sàkku nga xul man am koom aw raama ndem sàkku nga sul man ak tooñ ma ne ko loo ci sàkk tokkoo ba da nga ko am boom doy sëkk mu ne ma góor nga waaye jubluwuma ci loolu na ma ilman ci Ibrahima Fall la kooku ma sàkkoo xam ba xam fekk na ma ci jaamu yàlla fekk ma ci ragal yàlla waaye lu ma ko ci digal mu ne ma yow daal li yàlla bëgg yow rek yaa ko mën yow it li nga bëgg man rek maa ko mën féetale yàlla yow mi xam yàlla ma féete ya man mi la xam daan na kooku ma fekk ci diina ji ba sañ ci lu ma ci sañul te dara di fekk ëllëg moo ko waa këram ndax moo daje baaxil li xel mais man a tekk ba mu yàgg ma ne ko xul man ji nag mu ne ma Cheikh Anta kooku ma topp seen ay bokkam laxasuma ba kees ga ma duggoon borom Tuubaa mais mu coupé ko fekk ma ci biir dama kenn du ma tàggale yow ndax yow rek laa bëgg ma xam ne nag kii li muy wax dëgg la ci moom nee na ma jox ko di ko jox ba jël koom-koomu àdduna sax rafaatale sëñ Tuubaa teg ca nag ñëpp am nañ waaye Cheikh Anta raw ni leen daana lu waaye gis ci Cheikh ba di koy yéem kat bu dee fukka benn bi képp feeñ fii ci àdduna waaye borom Tuubaa ne juróom-ñeent yëpp nga ma koy am di ko xaar moo tax ma wax ne sëñ Tuubaa coobare la def ci moom ñun nag sëñ Fallou Galas cofeel gi ñu am ci borom gaawaan tax na ba keroog bi ñu demee France ca fa ñuy wax Marseille hôtel ba mu daloon wàccoon fa mook sëñ Fallou 1928 ba ñuy dem Makka dem nañ fa te maam Cheikh Anta tax ñu dem fa dem loola nag dañuy xamal kon diggante ak Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye niñ taxawoon ma am nag benn volontaire bu gàtt bu mu ubbi comme nee nga jotaay bi xat na sama nijaay moom xam naa li mu waajal ne du xaj ci jotaay bi waaye ku am gën tëraani ndax mooy dellusiwaat mooy Daaru Salaam nga xam ne Serigne Touba ko rafaatale Daaru Salaam googee siiw na ci ne Serigne Modou Moustapha Fall fa la gane jamono 1893 Daaru Salaam googee siiw na ci ne maam Cheikh Ibrahima Fall fale amee ngërëm ci Serigne Touba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm Serigne Bassirou Fall Alxuraan moom ko wax teen boobee ñu wax Goora sama nijaay xam na li may wax
Cheikh Ibra daan ko tiim naan ndaw gooraay wurus te diggante Touba ak Daaru Salaam teenu maam Cheikh la foofee ca biir armée la boo demee sama nijaay sëñ Fallou Galass la boo àndee moom mu woon la fa Cheikh Ibra Fall amee ngërëm lépp nga foofa kon keroog bi mu wàccee nag ca daara ja xam ku tedd ki xam gum xam digganteem ak Cheikh Ibra Fall daf ko jox moom maam Cheikh Anta la wax maam Cheikh Ibrahima Fall na ko àndal ak moom wax borom gaawaan na ko dénkal ma ko askamara ca Ndar maam askamara maam Cheikh Anta yóbbu maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar ca maam askamara ndax boobu wëllëreem la woon mu dal foofee booba sëñ Touba Cheikh Ibrahima mooy ki njëkk a defar te yabal ko Ndar ni ñu koy waxee ci histoire yabalu ko ci ay bokkam yabalu ko fenn waaye da ko yabal fi nga xam ne njaxasu nit ak lépp nga fa gouverneur parce que première capitale Sénégal booba Ndar la nekkoon kon am na lu mu jubloo def waaye borom gaawaan la ko boole mu ànd ak moom dem yabal ko waaye lépp day dellusiwaat ci takkoo gi nga xam ne ñoom ñaar takkoo woon nañ ko nga xam ne dañoo bokkoon nekk benn sëñ Ahmed Sougou mu sëñ Jéeri waa daan Sougou li may wax nii waxtaan yëpp a ngi moom danaa ñëw sëñ Cheikh Fall Baye Ndour lu bëri am na ci ay waxtaan yu ma ci am yoo xam ne ña ko fekkee ñu ko nettali nee na bis bi mu njëkk a gis maam Cheikh Anta booba maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaar bi ñu àndee dañ koo séen parisol bi tiim ko mbooloo mi wër ko di sikkar mu jëm ci ku mag ki nee na borom gaawaan romb ma ci buntu kër gi ne ma kii doomi sëñ Jéeri mu ne ko axatee nee ma dugg seen ma ñëw nee na oto bi daw jëm ci këram ga ñuy wax Paris ca Njaarim ñee ñu romb maam Cheikh Anta ca xur wa ñuy wax ndunka waaw ndunka nag sëñ Fallu xam na ko boo génnee rek Njaarim mooy xur wa nga xam ne ab dégg nga fa woon mooy ndunka nee na ci làmmiñu borom gaawaan la njëkk a dégg mu ne kii de Ibra Fall la mais bi oto bi ñëwee ba ci wet gi mu wàcce persol moom maam Cheikh da ko bàyyi woon xel lool nag sëñ Touba mas naa yónni Cheikh Ibra Fall muy dem am ku ko dab ayi ko na ko maam Cheikh Anta dee ma yónni ci yow maam Cheikh na groupe sukk naa doom nañ ma fekk fii létt ma mbaa ñu firi ma ndax ku xam ku sëñ Bamba yónni da ngaa war a dem waaye ku xam Cheikh Anta bu da nga war a wujj nee na keroog bi yàlla dogalee maam Cheikh Anta wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall de mu kii de Cheikh Ibra Fall la nee na bi mu ñëwee daf ko ne nañ ànd ndax dama yàgg bëgg ñu dem ci sama kër gi daal di ubbi oto bi ne oto bu yaatu la nee na sa Ahmed Sougou nee na maa ngi ci biir oto bi borom gaawaan na ngi ciy tëdd Cheikh Ibra Fall ngi ci biir oto bi waaye ne maam Cheikh nanguut a toogandoog maam Cheikh Anta dafa buruxlu ci diggante ñaari bal yi ne ko duma toogandoog yow ci kaw nee na biñ egsee Cheikh Ibra Fall mu ne ko man damaa bëggoon nga ñaanal mu ci kër gi ndax dama koo sànc te yow wóolu naa la ci mu ne ko julli laa la ci njëkk a ñaanale Cheikh Ibra Fall kàbbal ab diir comme julli Baye Mor Ndiaye tomb del def naan allah ba génn kër gay dem waaw kàbbar ba mu yàgg mu teg loo ñaari loxo ndax man na xawma kañ laa koy man jëmm joo xam ne foo kàbbari àddina àllaaxira lépp teew sa kanam nga di ko gis keroog la borom gaawaan wax ne sëñ Ahmed Sougou nee na xanaa xamoon na lii ñàkk julli ñàkk war man mi ne ko sëñ Tuubaa njëkk a tàllal waaye kii ko mujje comme jaxasoo gi nga xam ne yàlla boole woon na leen ñu jaxasoo ci ay mbir loolu laa la jubloon nett yi ba pare aji Awa Gueye sëñ Fallou Galass xam na li may wax doomi soxna Rokhaya Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall borom gaawaan na ko yoroon am nañ tuut tànk bu mu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall aji Awa nee na buñ ko masaane indi ci sama baay Cheikh Ibra nee na ba wax ko na ko yow lañ ko tuddee danaan bu ko tëral ci suuf nay tëdd ci kaw nee na diir muy faatu moom moomu tuut tànk boobu man ndeyam may tëdd ci suuf moom xale bi mu tëdd ci kaw waaye Cheikh Fall dana moom bu ko tëral ci suuf ndax turu maam borom gaawaan lañ ko tuddee loolu kon day wone boole bi nga xam ni suñ borom boole woon na leen ko loolu ñu seq ko te mag ci mag ñi daan wax am na ku ñuy wax Baye Abdou Kane bokk na ci ñi daan bës Cheikh Ibra Fall guddi waxtu guddi Cheikh Ibra daana woo mag ñi daan waxtaan ak ñoom am ci ñoom ne dañ ko daan bës ba bës set mais dama koy bës ba mu yàgg mu xëy bis na ma Abdou Kane ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndax kën wi doon tàkk aras bi dégg ko mu ne ko Fall lu ma dégg ci kën wi tàkk mu ne wax biig de teel ji bëri na lool mu ne ma Cheikh Anta leen doon fal ci aras Cheikh Ibra na ma kenn falewu ko fii dama wax wàll yu tuuti kon du am waaye Ibra Fall mi da mën naa waat na si Anta walleew la wallaahi kon diggante bu yaatu ndeysaan sëñ Maamu ni mu ko waxee ndax ñoom it dañoo daje fu bare si sëriñ bi waaye sëriñ bi la kenn xamul lu mu doon ndax maman Cheikh Anta ni mu ko toppee ci ndawam ba ni sëriñ bi wootee maanaam mosul taqale ko moom maanaam nekk ak sëriñ bi ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ba li xew yëpp si Daaru Salaam sëñ Fall. waaw jërëjëf ñu ngi lay defal baax
xam nga Cheikh Ibra ak sëñ Gaawaan dañoo bokk pas-pas. sëñ Touba bi mu wootee yoonu murit woote na ko ren ba déwén Cheikh Ibra soog a ñëw ndax sëñ Touba ngi woote yoonu murit ci yaakaar naa ne bu ma juumut li ko njëkk wuy si moom sëriñ bi muy ñeen fukkam yooyu dem na ba ca déwén sa ca ñaar fukki fan yi koor ga Cheikh Ibra soog ko fekk si nga xam ne kon yoonu murit am na fukki at am na at fukki weer ak ñaar mënut a weesu ñeen fukki nit Cheikh Ibra kere bi mu ñëwee ci sëñ Touba da ko moo ko wax sëñ Baara Jenn sëñ Baara Jenn moo ko nett li sëñ Sidi Naar Jenn sëñ Sidi nett li ma ko ndax sëñ Sidi Naar maa ngi ko ziar baax ci daara yi sëñ Baara Jenn la nekkoon di tërbiya te mooy taawub sëñ Naar nee na keroog bi Cheikh Ibra ñëwee ci sëñ Touba da ko ne Baara Jenn mu ne ko Jenn mu ne ko kaay laaj ma la ma laajoon sëñ Bamba xanaa dooma laaj la ma laajoon sëñ Bamba sëñ Baara nee ma ne ko loo laajoon sëñ Bamba mu ne ko juróomi laaj mu ne ko ban ak ban mu ne ko keroog bi ma jaayanteeg moom dama ko laaj ne ko sëñ Bamba ak tërbiya ñaata at la nee na mu ne ma fanweeri at mu ne ko ah sëñ Bamba wàññil ma ko mu ne ma fukki at ak juróom nee na ma waaye doom sama fanweeri at yi ñetti at laa ko def tawaytu tarixal xaw mi waxtam tidaahihi dam yàllaa ko taxañal yoon wi fukki at yi na mu def ko mel ne at nee mu ne ko ah sëñ Bamba ku bëgg a toog ak yow nu muy def mu ne ko da ngay mel ne kuy julli kuy toog akub sëriñ da ngay mel ne kuy julli laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil xawli na ko ay alxuraan di indi ni saxaaba yi ni yonent bi doon jàngal saxaaba yi la taalibe yi doon doxoon seen diggante ak sëñ Tuubaa duñ toog jàkkaarloog moom duñ tàllal seenu tànk bu sëñ bi wax duñ ca dugg toogin woowu mu ne ko ah Mbàkke nooy dëkkee sëf sëriñ mu ne ko bu la wowut bul fa dem kon nga xam ne lii xew ci kër yi sëriñ si léegi lambar ji maa ngi koy waxtaan ak sëñ Cheikh Amar bi ni ñëw nga xam ne daanaka émission loo fi wut sax war naa mën a xew ci kër sëriñ si ndax taxawaalu bu bari te koo fi wut koo seen mu di bëkk nekk te kenn sëñ bi woowu la fa Cheikh Ibra nee na bu la sëñ bi wowut bul fa dem ndax da nga fay loroo nga am Mbàkke boo koy siyaare ji nag mu ne ko booy siyaare ji sëb sëriñ da ngay mel na daay gu jaar ci màngug noor du bàyyi dara ci kër ga wuteeg ñi nga xam ne buñ jubee sëñ bi la ñuy wokk seen poos xool 10 000 xool 1000 xool 2000 génn téeméer dem nuyoo ko sëñ bi ñu laaj nga joxe téeméer te ne yéene woon naa junni déedéet nee na yéene du fekk yéene duñ ko da ngay jël junni ba joxe ba mu jeex nga jël yéene gàcc ci junni ba Cheikh Ibra ko jàngale tarbiya googu nag nga xam ne moom la wax ak sëñ Touba te moom wax na ne bi may jaayanteeg sëñ Touba moom Cheikh Ibra ànd ak sëñ Adama Gueye ñu jógee Taïba Dakar li nga xam ne Cheikh Ibra ku yéeme la gis nga Taïba Dakar Bamba faa xujja ma fa ne doomi Mandumbe Marsil la sëñ Bamba faa xujja mooy maami soxna May di maami sëñ Abdou Samad mu sëñ Touba ndax moo jur xaridaaru moo jur xaridaaru ak xarimbar jor si la libaas a leen jur doomi ma paati si la libaas waaye nag Bamba faa xujja mooy seen baay soxna xaridaaru moo jur soxna May mun a moom sëñ Touba borom lay to xadar soxna xarimbar moo jur sëñ Abdou Samad moom sëñ Touba ñaari leer yi sëti sëñ Touba yi nekkoon ci kër Mandumbe Maar te feeñagut ba noppi ne ci Bamba faa xujja te feeñagun jamono xet googoo doon xeeñ Cheikh Ibra bi mu gisee Bamba faa xujja mu ne ah sëñ Bamba fii la may xeeñ allahu akbar boobu ñoom feeñagun jamono looloo tax mu def ñaari at Taïba Dakar njaboot sëñ Tuubaa gi war a feeñ rek ca Bamba faa xujja di seen maam moo koy xeeñ Cheikh Ibra léeg-léeg mu génn daal ne ah kii may wër du sëñ Bamba waaye man xetuk sëñ Bamba damay xeeñ ci moom ndax sëñ Bamba du gàggandikoo ciy téere te ci kii téere lay gàggandikoo fa la ko sëñ Adama Gueye fekk mu gis na nag tegtal bi ci kii la ne nee na bi ma ànd ak sëñ Adama Gueye jëm si Mbàkke Kajoor ngir jaayanteeg sëñ Touba la Seydina Jibril taxaw ci sama kanam ne ma bala ngaa àggale comme si Cheikh Ibra làmbatuwul woon fi mu njëkkee sax am na lu mu fa gis loo xëy ne day tegtal sëriñ Touba dafa gudd ma gàtt la ko foofu waaye Cheikh Ibra musta làmbatu nee na bi mu ànd ak sëñ Adama Gueye nee na Seydina Jibril moo daaw dox sama digg ak moom ne ma dootoo gis Adama Gueye toppal ci man maa lay jàngal ak taalibe nu ma def na nga ko def boo gisee sëñ Bamba nu ma def na nga ko def nee na Adama Gueye dox waaye Jibril laa àndal nee na biñ duggee ci kees gi sëñ Touba nekk nee na damaa gis Seydina Jibril àgg suuf di raam ma àgg suuf di raam topp ci moom
nee na biñ daataaka àgg mu fecc pas-pasam génne dara ci loxoom ma xam ne kon sëriñ bi di su ko jox loxoy kese ma génne li nekk sama loxo ñëw nuyoo ko sëñ bi mu sujjóot ma sujjóot bi sëriñ bi wax ak man ma gis mu dëpp ab jë ma dëpp sama ab jë ma xam ne kon sëriñ bi damaa war a déey bi sëñ bi wax ak man ba noppi mu génn moo tax Seex Ibra ne mas nay xabaar ak jébbuloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu ànd ak sëñ Touba ci noonu ci Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam ci biirub tërbiyaam moom Cheikh Ibra su masaa dem ci àll bi xiif du ko tax a dëpp mar du ko tax a dëpp rafle du ko tax a dëpp te booba maam Cheikh Anta moom it noonu la ànd ak sëñ Touba ci ak tërbiyaam bu sëñ Touba masaa war fas wi ci Mbàkke day laxas loxo bi ci genn fas wi sëñ Touba day daw muy daw topp ci moom maam Cheikh Anta moom maam Cheikh Anta tërbiya gu métti la ko sëñ Touba tërbiya ba mujj bis magu Mbàkke ñi daje na Cheikh Anta mii di doomi Anta Njaay Mbàkke di sëtu mbërgal ma fent ñang maam ma aram jur ko ci wet yu ne mu topp ci ginnaaw magam ji day gàlli te boobu ay atam demeewul noonu si fukki atam ak ñeent ci la toll 14 ans fukki at ak ñett ci la am kër Mbàkke Kajoor bi fi bàyyam di dund ci fukki atam ak ñett maam Cheikh Anta am na fa as kër su rafet soo xam ne dañ ko daan yéen lu jar a xamal fukki at ak ñeent la ànd ak sëñ Touba ci tërbiyaam foofu benn bis magu Mbàkke ñi daje woo ko di ko yedd na ko seex mu ñu ne ko Mbàkke yi ne ko dañoo bëgg nga jàngi nii nga toppee sa mag ji boo ko moytu daga gàlli bi mu leen jëppee xamut lu mu leen di wax daf leen ne bu ma dee gàlli jaral na ma bi mu ñëw ci sëñ Touba ku am fulla la sëñ Touba dafa taxawal fas wi maam Cheikh Anta jàppaat ci genn wi ne ko bisimilah mën nañoo dem mu ne ko déet seex ñooñu luñ la doon doyee mu ne ko ñaan de liñ ma doon doyee amul solo dañ ma doon jéem a yedd mu ne ko luñ la wax sëñ Touba ku bëgg lu wér la mu ne ko dañ ma ne naa la fi bata dem jàngi ndax sama yaay moo soxna jaara ñoo bokkoon ne ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te sama yaay ko fa indi li nga am njàngale ko mooy su ma jàngiwut damay torox sëñ Touba ne ko seex loo leen tontu mu ne ko dama leen ne jaral na ma sëñ Touba ne cëpp fas wi naj ko ci kanamam ba mu tafu ci ba mu dëgg mu ne ko seex loo leen tontu woon lu dul jaral na ma ñu tàggoo tey nit lu muy nekk da koy jaral man yàlla damaa jaral rasulullahi jaral ma kon su ma la jaralut dëppal allahu akbar loolu feeñ ne ci benn bis ci njaareem sëñ Touba woo ma soxna Anta Ndiaye di ko wax may yi borom gaawaan am soxna Anta Ndiaye ne ko Mbàkke baadu da nga koo bëgg a jox la nga ko nar a jox yowmal xiyaam da nga ko koy jox ci àdduna mu ne ko la muy am àdduna alaxira jotagu ci dara lim ma liggéeyal jotagu ci dara la nga ko liggéeyal ci kër baayam jotagu ci dara baatub jaral na ma lu mu am ci la ko jëlee lii mu amagul lépp ci jaral na moo jële ko jëlee jamono jooju nag lay def bi Cheikh Ibrahima tërbiyewu muy wut aw ñam di dem ci digg àll bi bu fekkee xuru bari bant mu teg fa ñam wa teg fa ndox ma bu Cheikh Ibrahima dox ba agsi fi xam ne lekk jot na mu ne lii Cheikh Anta sama mbokk mu baax mee ko def de ca lay lekk bu naan kon ni wa dem ci liggéeyam fii sëñ Mamour di nett li naan goora ab déeg la bu mag dafa bari woon bant jalambaan Cheikh Ibrahima sëñ Touba kenn daawu ko taxanal matum ngeer jalambaan peer bi day gudd te du bari ay càmpoor te bantub sëñ Touba dañ koy sot ba du ko mën a jam bant yu toll noonu lañ koy jox moom lay def ci taal bi ndax guddeeg bëccëg la koy tam ca bëgguñu mu di ko jàpp dara di ko jam Cheikh Ibrahima da koy sot ba mu ratax mu di ko booleeg banti kel déeg boobu nag dafa bari woon bant yooyu bu ko Cheikh Ibrahima masaa jub nag di ko dagg danaan mbate gooray or bant bu jëm ci sëñ Bamba moo gën a seer goor ak or looloo andi turu goora déegub goora boobu muy muritu ci Daaru Salaam armeel yi Daaru Salaam yi moo nekkoon tookarub Cheikh Ibra ak dimba nga fa goo xam ne Serigne Touba mas na caa wéeru buntu nekk Cheikh Ibra woon Serigne Touba da caa wéeru daan ne ku neex ay bëdde di jàkkaarloog buntu Kaxbatu Rasul daa di wax ne garab gii gën a jubla xebe ci àdduna soo taxawee ci dimb googa sa loxol càmmooñ ab teen a nga fa woon teen boobu moo nekkoon teenub Cheikh Ibra fa la daan rooti Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam lépp Cheikh Ibra waaw fa la muritoo bi sëñ Touba di sanc Touba taarix nag dafa wute léegi waaye li ma lay wax damay wax ne toujours suñuy gëstu ñun ñi nga xam ne dañoo gëstu woon ca mag ña ordinateur yi da ko premier ndax lii xew léegi ak yi ma dégg bokkut ak la ma mag ña nettali woon waaw dékkut ak na sëñ Moudou Moustapha ak sëñ Fallou 1886 lañ gane àdduna ci Daaru Salaam ndax Daaru Salaam talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1884 la ko sëñ Touba sanc 1884 sëñ Touba la ko sanc ñaari at la fa def
sëñ Moudou Moustapha gane àdduna ci ñetti fan ci Tamxarit ñu dem ba ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ci rajab sëñ Fallou gane àdduna 1867 mu sanc Touba 1868 sëñ Baara ganee fa àdduna sëñ Baara ak sëñ Moudou Mamoun ñetti weer lañ magantee keroog bi sëñ Moudou Mamoun ganee àdduna soxna Fatim Mbacke mi ko jur Ibra Kane mi ko jur Ibrahima Awa Ñanga ko jur keroog 1888 bi mu ganee àdduna rek dafa faatu musut su wenam musut weenu yaayam moom sëñ Moudou Mamoun mi taw maam Cheikh Anta musut weenu yaayam Touba la ganee àdduna bi mu ganee àdduna soxna Fatim Mbacke nelaw Touba amuti armeel ndax ci sanc bu bees lañ ne sëñ Touba daf na jël leen ko yóbbu mbusoo bi fa lañ ko denc ca suba sa tàngaayu gor ba ak mitit wa faat fa ku ñuy wax Abdouloum sëñ Touba na jël leen ko yóbbul ma ko Daaru Salaam ñu andi ko Daaru Salaam moom lañ njëkk a denc ci armeel yi Abdouloum Touba lañ ko yenoo ba ci armeel yi Daaru Salaam ñu denc ko fa sëñ Touba dikk ba tiim bàmmeel bi daal ne fii de malaaka muy topp tooñ xamu ko fa la Cheikh Ibra doon liggéey la yàlla daal di wax ne suuf si Ibra Fall doon liggéey la yàlla da koo gërëm ba gërëmaale suuf si néew ma daal di wax ne néew ma duñ fi suul ku ñuy tooñ waaye malaaka muy topp tooñ du fi dugg allahu akbar Daaru Salaam Daaru Salaam ban ci tegee ay ñu fab sëñ Moudou Mamoun jox ko soxna Aminta Lo booba sëñ Baaraay soog a feeñ jamono na ko na leen boole ñoom ñaar di leen nàmpal sëñ Moudou Mamoun ak sëñ Baara bokk nañ weenu soxna Aminta Lo bi mu leen boolee di nàmpal ñu teg ci ñetti weer sëñ Baara am juróom-ñeenti weer sëñ Moudou Mamoun am juróom benn weer soxna Kunta Mbàkke mi bokk ak sëñ Fallou ndey ak baay di way juru sëñ Maxtaar Marema Kunta gane àdduna soxna Awa Bousso yor ko soxna Aminta Lo faatu soxna Awa Bousso munta boole ñetti liiri di leen nàmpal ñu fab sëñ Baara ak soxna Marema Kunta jox soxna Awa Bousso mu nàmpal leen ñu fab sëñ Moudou Mamoun jox ko maami sëñ Gédé mu yore ko nii la seen histoire demee loolu wér Cheikh Ibra yàlla boole ko ak maam Cheikh Anta gis nga lii sëñ Mamour wax ne ñàkk julleeg ñàkk woor maam Mor Jaara maam Cheikh Anta Cheikh Ibra Fall ñoo ko bokk waxaatal maam Mor Jaara maam Cheikh Anta Cheikh Ibra Fall sëñ Touba daf leen ne woon yéenay sama safaan ci yàlla ndax man ci naqar ak balwaa laa yéeg a jëm ci yàlla yéen nag ci topp seen bakkan ci ngeen di yéeg a jëm ci yàlla moo tax Moussa Kane suñ masaa di noddu gaaya daal di sikkar ba sii di anta génn ñu door a kàbbar sikkarus laa ilaha illallah ji Daaru Salaam yi boobu ba kooroog ren ji boo demee di ko fa dégg Cheikh sëñ Gaawaan da daan sikkar moo tax keroog bi mu amee ngërëmul yàlla moom Cheikh Rafal ca Daaru Salaam sëriñ bi dafa woo maam Cheikh Anta mu ñëw mu ne ko Ibra Fall ku ko mën a wutu ca daara ja mu ne ko lu xew ba mu fay jógee mu ne ko sama borom da koo gërëm rasulullahi gërëm ko man mii gërëm ko suuf si mu doon liggéey la yàlla gërëm ko te la tax suuf sa gërëm ko Cheikh Ibra daa xëy di taxani di wuti mat dem bant bu mu jub ba koo dagg rek yor semiñ wi rek bant mu ne ko bantub sëñ Touba laa ca Daaru Salaam dama laaj ma sëñ Touba Cheikh Ibra yendu ba ngoon jot mënut a amul bant mu ñëw ci sëñ Bamba mu ne ko man de Mbàkke jaaxle naa waaw loo jaaxal mu ne ko bant yi lu ñu waxoon lu tudd sa tur wi ma dagg ko waaye day def bant bu ma àgg mu ne ma sëñ Touba ma fi baax mu ne ko Ibra Fall sa borom da laa gërëm rasulullah mi taxoon mu bind la gërëm la man mii ma gërëm la suuf si nga doon liggéey la yàlla gërëm la daa di ko ne ñëwal yeewi ko te dem Ndar Cheikh Ibra keroog la njëkk a dégg Ndar ca jaaxle ci sëñ Touba daal di woo maam Cheikh Anta mu ñëw mu ne ko Ibra Fall ku ko mën a wutu ci daara ji mu ne ko xanaa ko sam xel dem gis nga ñoom niñ dégg sëñ Touba tànnalu ko kenn mu ne ko ana Mor Fati Touré ñu dem jëli sëñ Mor Fati Touré sëñ Mor Fati Touré mun jëlee soxna Fati Mbàkke mi ko jur doomi soxna Anta Jaay Mbàkke la mooy magi maam Cheikh Anta di magi sëñ Touba soxna Fati sëñ Mor Fati Touré moom la sëñ Touba njëkk gis ci li ñuy wax ab jarbaat moom ak sëñ Mourou Moussa am ak soxna Fadja ndax soxna Fadja fekkante na ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñaari at mook soxna Astu Mbàkke Mbàkke Kajoor sëñ Mourou Moussa sëñ soxna Fadja mage na ko fukki at mook sëñ Fall moo tax ci jamonoom sëñ Fall da ko daan wax naan ko yaay nga mag nga yaay nga mag nga ndax da ngaa fekke démb fekke tey ndax 70 la génn àdduna wala 69 te fekke Mbàkke Kajoor ja mu yoonu murid lépp da koo fekke Cheikh Rafal bi mu am ngërëmal yàlla nag ci Daaru Salaam mu génn daan ne Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa mag dama ko liggéeyal ba noppi mu génn ma xaw ma fu ma jëm mu ne ko sëñ Touba nee na nga dem Ndar boo demee askamara ngay dalal ndakate sëñ Touba
lépp lu mu wax am na dafa xam àdduna ba xam mujjug àdduna 1888 la yebal sëñ Cheikh Ibra Fall Ndar mu dem fa 1889 ndax booba dem yombut 90 91 92 93 njabootu Cheikh Ibra gépp a ngi Daaru Salaam kenn demu ci sëñ Modou Moustapha Fall gane àdduna ñeenti at njabootu Cheikh ndax néew ko yóbbaaleel sa njaboot njaboot gépp a ngi Ndar fa la leen bàyyi falal sëñ Modou Moustapha gane àdduna bi sëñ Touba di dem ci géej gi ci loxol maam Cheikh Anta la ko teg moo ko yóbbal daara moo ko yóbbu daara mu dem jàng moo ko sëñ Modou Mamoun moo tax sëñ Ablaye Fall Ndar duppee sëñ Modou Mamoun doom waaw 1894 ba 1895 ndakati sëñ Touba dana jaxasoog tubaab bi ba dem Ndar bi mu daataakal ñëw Ndar fekk na Cheikh Ibra mokkal Ndar bi mu yëgee ne porté nañ plainte sëñ Touba Ndar lañ koy jëme si Cheikh Ibra xam na magu Ndar ñëpp di ko la ji mu ne ah sëñ Bamba moo yeewu bi may yabal Ndar xaw ma woon na tey a tax jaxasoog ñëpp nag Njaaxa Siise sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang As Camara Alaaji Ahmed Ndiaye Mabey Ahmed Seck ma Jaara Cheikh Sadio Mbay ba ci maam Alaaji Malick Si te loola waaw ñëpp Cheikh Ibra xam na leen xam pexey tubaab yi xam ñëpp waaw ndakati sëñ Touba daa bëggoon mu xàll yoon wi avant muy ñëw Ndar 1895 la ñu yóbbu sëñ Touba Ndar mu jaxasoog maam Cheikh Anta jaxasoog bu soree sori doy na ci moom mii maamam Baye Cheikh Ndaw woy juram la Cheikh Ibra Fall njëkk a defalum ñaan ca Ndar boo demee yoonu murit li muy bari seexi yoon wi ñaar rek nga ciy dégg ñu dëkk Ndar sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Ibra Ndar kii Cheikh Anta ko jur kii Cheikh Ibra Fall ko jur ñoom ñaar képp ñoo fi am nationalité Saint-Louisienne ca jamono jooju boobu boo dëkkut Bargny dëkkoo Tëngéej dëkkoo Ndar dëkkoo Gore doo am këyit maam Cheikh Anta daa dem Ndar takk fa soxna Cheikh Ibra Fall dem fa takk fa soxna ñu am nationalité bokk ci réew ma am fay droit moo tax kii jur sëñ Ibra Ndar kii jur sëñ Ablaye Fall Ndar waaw demee de maam Fat Fall Wade ci Gendar ci yàlla boole leen ñu ànd lool lii sëñ Mamour doon wax gis nga bi maam Cheikh Anta bi ko tubaab bi yóbbu sigu dafay bàyyi Cheikh Ibra nga xamante ni déporté nañ ko moom maanaam man ko dañoo njortoon na moom mooy financé yoonu murid da ko waa xam nga ñoom xam nga man gis naa benn bataaxel boo xam ne dañ li ñuy wax business yàgg na fi gis naa benn lettre boo xam ne sëñ Touba daa digal maam Cheikh Anta mu wuti dugub mu laaj Cheikh Ibra xaalis dafa laaj Cheikh Ibra xaalis juróom fukki juróomi téeméeri dërëmi ngordu la laaj Cheikh Ibra laaj maam Cheikh Anta fukki sàqi fukk Cheikh Ibrahima bay maam Cheikh Anta yor xaalis maam lettre bi Cheikh Ibrahima ko bind ci loxoom mu wax ne jaay naa sama sàqi dugub ya nekk ca Gébbu Fall Cheikh Anta ci njëgu nangam avance na ma nangam mu des nangam waxtu sangam la ma koy fay signé Ibrahima Fall kii am dugub yëpp sëñ Touba kii am xaalis yëpp sëñ Touba nga xam ne ñoom ñaar seen kii dafa essence lañ def rek kii am na xaalis kii am na dugub ndax kii la laaj xaalis kii sëñ Touba laaj ko xaalis kii sëñ Touba laaj ko dugub moo tax liñ daan fàggu sëñ Touba ko moom nga xamante ni lépp sëñ Touba la dellu sëñ Touba ko moom lii mu wax ci soxna Awa Guèye caatum maam Cheikh Anta sëñ Abdou Karim la tudd waaye comme njëkk a saatloo nga xam ne saat moo daa faatu moo tax sëñ Abdou Karim dem caatam Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee Cheikh Ibra Fall la ko maam Cheikh Anta tuddee bor boobu la sëñ Ablaye Fall Ndar doon fay ba tudd sëñ Modou Mamoun doom gis nga ndogu yu Baye Fall yi xew ci làmmiñu sëñ Touba la bàyyi ko ci liggéeyu sëñ Modou Mamoun maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bii ki muy tudd sëñ Ahmed Sougou baayam sëñ Ahmed Tasrif la maam Cheikh Anta àndaloon sëñ Ahmed Tasrif daa nekk ci day xaritu borom gaawaan jënd benn étage ca France ca Paris ca Marseille la ko jëndee andi ko njaaree muy étage sub dénk étage bi dañ ko def mu mel ne podium am ay tànk ci suuf ñu soog a teg néeg yi ci kaw nga xam ne ngelaw da koy ronu bi ko maam Cheikh Anta monté ba pare nag mu ñëw ci sëñ Touba wax ko nag ne ko dama cay sàkku ñaan mu ne ko Ahmadou àndal ma ak moom te dem xoolal ma ko maam Cheikh Anta ànd ak sëñ Ahmed Tasrif mooy wajuru sëñ Ahmed Sougou nee na ñu dugg ci carrosse bi ñëwee bay tolloog ndunki la seen Cheikh Ibra mu toog nee na ma Cheikh Ibra sëñ gaawaan làmmiñu ndar-ndar la yore mu ne ma kaddu Ibra Fall xam nga ñun bawal yi kee la ñuy wax wala kële du sëñ Cheikh Ibra mu ne ko kaddu Ibra Fall
mu ne ko moom lay nuuru mu ne ko demal nga wol ma ko mu ñëw sëgg ak Cheikh Ibra na ko sëñ Gaawaan na lay woo Cheikh Ibra daal di jóg bàyyi fu mbooloo ma bi mu dikkee nee na dafa yéeg ci karoos gi rek daal di fa bóof ci fi sëñ Gaawaan di tegi tànkam nee na sëñ Gaawaan tegu ci dara lu weesu fëggalay tànkam ne ko tegg ci ginnaaw Cheikh Ibra gi nee na man li ma daj ci lam yaramu Cheikh Ibra bi moo ko néew yam ndax yëngatuwut daa see dugg yi nee na bañ agsi ci barab bi Cheikh Ibra sëñ Gaawaan wàcc Cheikh Ibra wàcc nee na bi mu wàccee dafa boole ñaari loxo yi aj ko ca kaw daal di ko ne ah Cheikh sa kër gi neex naa jaamoo yàlla de mu ne ko léemul ma ko nee na Cheikh Ibra ñëw fekk fi ab der mu taxaw kàbbar julli ñaari rakk sëlmal taaya julliwaat ñaari rakk kàbbar sëlmal taaya walbati ku ne ko Cheikh sa kër gi ku fi jaamoo yàlla direct lay doon mu ne ko yow mën ngaa ñëw dellu loolu rek laa la doon doyee sëñ Ahmed Tasrif nee na maa ngi ciy teg sama bët nee na bi julli tisbaar demee nee na Cheikh Ibra Fall moom julli yor la fa julli ma toog fa ba tisbaar jotee ñu andil maam Cheikh Anta ab lal tegal ko ab tablier def ca suufu su berber su weex tàll maam Cheikh Anta tiim ci ba noppi jiitañu ba noppi toog ci kaw lal bi nee na ma xool na man de tey jii damaa jaaxale nee na bi ñu añee ba noppi sëñ Tuubaa Cheikh Anta na ma kaay ñëw dellu ndax sëriñ bi dalay soxla nee na bi ma ñëwee ci buntu kër gi maa ngi fekk sëñ Maxtaar si la bëkk nekk mu naan ma yow kat la ma sëñ Tuubaa doon wooloo si dalaa yàkkamti nee na ma ñëw mu ne ma Ahmadou ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ma jàll seen ma ñëw mu ne ma noo def ak sa ñaari gaaya ma xam ne kon moom daf maa yónni woon di ma xool lool Cheikh Anta ak Cheikh Ibra waaw nee ma ne ko sëñ Gaawaan de bi ñu génnee fii mu ne ko kuy sëñ Gaawaan mu ne ko maam Cheikh Anta mu ne ko man de bu ma moomut Gaawaan moom ma Daaru Musti di borom addis ak alxuraan nee ma ne ko fépp yaa ko moom Allahu akbar nee na mu ne ma borom Gaawaan de bi ñu génnee daa yem ci Cheikh Ibra mu ne ma kaddu Ibra Fall mu ne ko ankay mu ne ma dema wool ma ko nee na ma dema woo Cheikh Ibra nee na sëñ Tuubaa ne ma ba mu ñëwee nag nee na ko ba mu ñëwee de daa yéeg ca fan yéegoon mu ne ko nu mu def mu ne ko fa ñuy teg tànk yàlla toog mu ne ko séentu woon naa ko murid saadix la Allahu akbar waaw nee na ma Cheikh nag nu mu def ma ne ko daa fëggalee tànkam de teg ca ginnaaw Ibra Fall ga mu ne ma loolu laa séentu woon de sëñ Tuubaa ma tontu loolu daa di ma ne Ibra Fall murid saadix la nee na bañ ak see ci kër ga nag mu ne ko bañ ak seede yi Cheikh Ibra daa tegale ay loxoom aj ko ca kaw seen fab der mu ne ko ah Cheikh Anta sa kër gi neex naa jaamoo yàlla daa dafay julli ñaar rakk sëlmal julliwaat yeneen ñaar sëlmal taaye lu yàgg génn mu yeewi ko mu ne ko jullit xaqan la nee na loolu murid saadix la ak jullit xaqan la ñaar yëpp ci baatu sëñ Tuubaa laa ko dégg waaw mu'min xaqan la waaw mu'min xaqan la nee na ma Cheikh nag nu mu def mu ne ko borom Gaawaan de yi ba julli jotee ab tabulier lañ ko tegal mu tiim ci waaye ci kaw lal benn waaye li ma ci jaaxal moo jiite mbooloo mu ne ko borom sañ boromuk jagle la boromuk jagle la daa di ma wax ne lii ci làmmiñu sëñ Tuubaa la ma xam ne kon ñii sëñ Tuubaa dama leen doon jàngal ñoom seenu jaxasoo nekk jaxasoo gu yàgg goo xam ne dara mosu cee dañ bi ñuy exilé maam Cheikh Anta 1929 maam Cheikh sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta dafa dem Màkka 1928 titre foncier la bari la woon ndax dafa bari woon ay kër bari alal lool li gën a yéeme mooy keroog bi muy jógee Gaawaan di sanc si Daaru Salaam ci ndigalul sëñ Tuubaa maanaam 2 téeméeri fas war nañ 2 téeméeri fas liy dox xamuñu nu mu toll coggalum nag ak goggaleem ak ay baa dañ leen a jiital rëng leen wax nañ ne mat na junni ñu ne matut junni waaye saakuy xaalis yi 20 saakuy ngurdu 20 saaku la boros ñu teg ko ci ay karoos indi ko Daaru Salaam bala ngay ñëw ci exil bi sëñ Mamour man de jotaay bi tey kéemaan lu wér rek am solo sëñ Mamour ndax xam nga maam Cheikh Anta kañ nga xam ne borom sañ-sañ la boroomu jagle la lu toll ni Daaru Salaam ak li fa xew lépp Sëriñ Tuubaa rafaate la ko si ay atam soriwul woon jamono jooju moom moom Daaru Salaam léegi fukki at ak juróom-ñett 18 ans def ci moom coobare rek waaye maam rafaatale ko àdduna su ne àdduna mooy koom-koom gi dégg nga li mu wax si maanaam rafaatale gi nga xamante Sëñ Tuubaa def na ko si moom si dëkk ak si koom moom maam Cheikh mooy li wax rek di gën a firndeel jagleem daal mooy li wax rek xam nga Cheikh Ibra dafa wax ne bëri na koy seen muy dem barke la am rek Sëñ Tuubaa di mbir ko waaye Cheikh Anta bokku ci waaw dafa xam ne xew maanaam coobare la Sëñ Tuubaa def ci moom sama yaay Sëñ Fallou Galass la wax na ko waaye nag da ko teel a topp xam nga loolu Sëñ Fallou Galass wax na ko léegi
ba pare dañ koo dimbali ci sëñ Touba itam benn ci way juróom teel a xam li sëñ Touba yor ak li sëñ Touba doon mun a ñàpp sëriñ bi nee na daal seen ay mbokkam laxasuma ba kees ga ma duggoon mu kuppi ko fekk ma ci biir na ma kenn du ma tàkkale yow ma xam ne kii lu muy wax nag du ngistal ma jox ko ba jël ko comme àdduna dafa moo tax sëñ Touba def li ne ci moom waaye tamit ci biir def googu itam la fi ne koo dégg mu mën a waxtaane ci Maam Cheikh Anta gars yi wax ni daa la wax ci jotaay yi yeneen jotaay yi borom dërëm ak ngërëm ak a bëri alal loolu rek ngay dégg te Cheikh Ibrahima ci wàllu yi gën a mag la bokk daanaan toog ba mu yàgg mu yéemu ci wàllu yi tuuti kon du am ndax Maam Cheikh Anta xam nga kon Cheikh Ibrahima dafa xam li xew maanaam képp ku am cër ci yàlla am cër dara ci sëñ Touba day xam Cheikh Ibrahima wax na ko Cheikh Ibrahima daf ne ku ñëw ci sëñ Touba xam naa lu nekk sa ndab ba mu des Cheikh Anta dama koo fekk mu yem taxaw jeex na tàkk waaw kay loolu nag moo tax li sama nijaay Fallou Galass si la wax ci moom mu leer maanaam mooy sëñ Touba ak coobaral def ci moom maanaam dañ ko dimbali tey jamono boobu léegi dina ñëw ci Ségou xam nga bëgg naa mu leeral ci waaw ndax xam nga Daaru Salaam maanaam fa la lépp xewee foo xamante ni borom sañ-sañ yeeg maanaam mag ñëpp fa lañ leen defaree fa lañ leen seexale fa lañ leen wàccee lu toll noonu moom Maam Cheikh Anta ñu jël ko rafaatale ko nga xamante ni ak ñu njëkk a joxe seen bopp ci yoon boole leen ci waaw xam nga Daaru Salaam ñëw fukk juróom-ñeenti Daaru Salaam xam nga bu ko defee soo daanelee foofu si Daaru Salaam ñëw si 1927 sëñ bi làq suñuy gët 1928 Maam Cheikh Anta ànd ak ña mu àndal bokk na sëñ Fall dem Makka 1929 ñu exilé ko waaw xam nga Daaru Salaam dañu wax ne dimanche fukki fan ak juróom ci safar la ko Cheikh Ibrahima Fall gis waaw fukki fan ak juróom benn ci safar la ko Cheikh Ibrahima Fall gis altine talaata di fukk ak juróom ñett ci safar sëñ Touba sanc ko te kat fi ne ba mu ko fay fukk ak juróom benn ci safar ba mu koy fekk mu koy gor est-ce que xam nga ne yoon wu sëñ bi mas a ñëw wu ne di fa fekk Cheikh Ibrahima borom gaawaan laan rek am na ci yoon woo xam ne sax maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall ñaq waak yooyu Maam Cheikh Anta ci boppam dafa ñëw rek ruufu ko ñuy fomp ñàq wi foofu laa jëm sax ci ak pas-pas ak doomi waa kër sëñ Tuubaa yi gis nga dimanche fukki fan ak juróom benn ci safar la Cheikh Ibra ñëw ci àll bi bi mu del si waatee ci borom Daaru Muxti leen maam Cerno Ibrahim boobu moom Maam Cheikh Anta ñëpp fukki at ak juróom benn la ñam mu ne maam Cerno sëñ Bamba mii dama koo munti digal baa ma tere ko ndax sañuma ko waaye bu doon kuñ mën a diisoon ma diisoog moom waaye naa diisoog yow nga diisoog moom mu ne ko gis naa suuf soo xam ne ma ngay jooy lool ngir nopp sëñ Bamba allahu akbar te bu fa nekkee de li mu bëgg dana ko am maam Cerno àgg ko sëñ Touba ne ko Cerno demal seetu suuf sa maam Cerno njëkk a ñëw Daaru Salaam allahu akbar altine la fa ñëw di fukk ak juróom-ñaar ci safar bi mu ñëkkee xool suuf si dellusiwaat na sëñ Touba Ibra Fall de la mu wax suuf sa mën na ko sëñ Touba xëy talaata ànd ak ñoom dem di fukki fan ak juróom-ñett ci safar biñ dikkee bañ defar fa ab néeg ngir ñu mën a yëkkati néeg bi ñoom ñett fa ne amut ku leen ñeenteel sëñ Touba Cheikh Ibra Cheikh Anta Maam Cerno kon ñett ñee fa ne sëñ Touba yi kilifa bi sëriñ bi ne leen naa dem ci dëkk ba wuti ñu ko jàppale mu dem yàlla dogal na mu ko bëgg ameewu ko ni sëriñ bi dellusiwaat daal leen teen koo yëkkati ci ndigalul yàlla la ilaha illallah maam Cerno na ko loo ci wax rek mu ne ko ñett day bu ñuy yëkkati ñeent dañuy bañ a jàpp ca koñ ya ku ne day jàpp ci digg ba nga xam ne diggante ñaari koñ yu ne da ngay jàpp ci digg ba nee bi équilibré sëñ bi ne wax leen bisimilah ñu wax bisimilah teg ko ci kaw jël ya allahu akbar ñoom ñett maam Cheikh Anta maam Cerno Cheikh Ibrahima Fall keneen ñeenteelu leen sëriñ bi sañ ci dëkk ba fa nit ñu nekkee ba tubaay am la yebal maam Cheikh Anta ne ko demal xeetal ma daara ji lu fa nekk mu ne ko daara ji de juróom-ñeent fukki nit fanaan nañ fa tey jii ak juróom-ñeent mu tolloog waxtu góob dugub sëriñ bi da ko ne daara ji juróom-ñaar fukki ñetti téeméeri nit fanaan nañ fa sëriñ bi ne ko waxal ñi fanaan Daaru Salaam ñëpp nañ dem Touba te nga wax waa daara ji nekk Touba nañ fanaan si Daaru Salaam te kuy dem bul yóbbaale sa ngànnaay sa ngànnaay mooy sa ngóobukaan ñu jóge Daaru Salaam bañ demee Touba am na ñoo xam ne mënuñoo ami ngóobaan ndax fee téeméer fa fanaanoon juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent fii ñetti téeméer fi fanaan allahu akbar kon nga jàpp ne kon ñeenti téeméer yu manqué benn nit mi ngi ci daara ji daara yi tër bi nga xam ne ñi dem Touba bi ñuy góob am na ñoo xam ne seeni gimiñ lañ doon dagge dugub bi ñi ñëw Daaru Salaam bi njëkkee seeni ngóobaan da leen a ëpp
sëñ Tuubaa ne ko seex lu nekkatu Daaru Salaam mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga fa mu ne ko demal ca daara ja mu dem ci muy téeméer mu fanaan fa bu mu xëyee sëñ Tuubaa woolu ko ci fukki atam ak juróom-ñett di ñaar fukki atam ak juróom-ñett waaw fukki atam ak juróom-ñett 18 ans sëñ Tuubaa ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama borom digal na ma jox la dëkk bi ma rafaatale la ko ni ma la rafaatale kun fa yakkoon ni ma la rafaatale kun fa yakkoon mu jox ko dëkk ba ci fukki atam ak juróom-ñett bis kenn ki njëkk a jébbalu ci moom nga xam ne ci sanc bu bees boobu la Ibba Taal lañ koy wax Ibrahima Taal wenn turandoo laa xamoon ñu di ko wax Ibra Kanji ci loxoy sëñ Mourou Rokhaya la nekkoon ñoo faatu Ibrahima Taal moom moo njëkk a jébbalu ci maam Cheikh Anta ci Daaru Salaam moom maam Cheikh Anta ñoo bokk benn bis bu ñu leen denc maam Cheikh Anta juróom-ñaar fukki atam ak juróom yi bis topp ci sëñ Tuubaa da ko ne woon Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaag aafe yéenay bokk bis bu ngeen dem àjjana waaye aafe la fay jiitu ndax moo lay ubbil say néeg loolu kii man la de maam Cheikh Anta tëdd tawat maam sëñ aafe jóge njaareem ñëw di ko seet si ñëw fi gaaw dibéer altine talaata mu julli gee tëdd yeewu fajar jiite fajar fi mu toog di taaye ci fajar ji taaye ja abbu ci la génn àdduna sëñ Mor Fatou Touré mii di seen ab jarbaat moo xool ne taaye ji yàgg na mu sëlmal julli ga ñëw laal sëñ aafe fekk mu génn àdduna ci biir julli ndeysaan taayeb sëlmal rek la doon taaye ji àggut sëñ aafe ko àggale sëñ Mor Fatou Touré loolu di talaata ñu ne tawat sii borom gaawaan tawat ba ñëpp yaakaar na day génn àdduna suñ leen annoncé ne sëñ aafe génn na àdduna bu ñëwee Daaru Salaam duñ mën a gis sëñ gaawaan te kon dañuy gën a ñaaw njort kon nañ ko yóbbu Touba ñu jël sëñ aafe yóbbu ko Touba bëccëgub àllarba talaata ci fajar la nelaw ba sëddi àllarba ñu yendu àllarba ca guddi Baye Cheikh Jaxate sama magu Baye nee na ma àllarba ci guddi le 31 décembre 1940 mercredi 31 décembre 1940 bi 10h15 di jot ndax ñaari montre fa ne day def 10h10 bi def 10h15 xamuñu bu ci am heure waaye waxtu woowu ci la sëñ gaawaan génn àdduna allahu akbar bët set di le 1er janvier 1941 nga xam ne daa jeexal 40 tak te dalawut 41 kooku moo di dundal allahu akbar di nga ñëw ci 1927 ak 1928 sëñ Touba 27 la ñëw Touba 28 la maam Cheikh Anta dajale mboolem titre foncier bu masal jaay tay la yëpp banque na mboolem lu ma amoon ci alal nañ ma ko yët sëñ Touba jenn yéene laa xamoon jum dese mooy dem màkk danaa dajale sama alal yëpp demal ko ci màkk ñu bari dañuy wax naan sëñ Fallou la àndal sëñ Mbàkke Bousso alaaji Mor alaaji Ibrahima Dia alaaji Mun Njaay Jóob ak sëñ Moulaay gi demee noonu maam Cheikh Anta yóbbu na juróom-ñett fukki nit màkk ci yoon woowee juróom-ñett fukki nit la yóbbu allahu akbar xaalis bi mu yóbbu bi mu waxee kenn ku nekk sa booba 3400 mooy deuxième place ci bata bi 3400 billets yi benn bi 4900 première classe 4900 bi ci des 3400 moom lañ doon fay maam Cheikh Anta bi mu leen daggalee billet ñoom juróom-ñett fukki ku ñuy wax alaaji Mbaalo Seck Tëngéej la dëkkoon commerçant bu mag la woon moom la woo mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga dajaleel ma commerçant yi nekk Sénégal te nga wóolu leen dama leen a bëgg a daggal billet yóbbu leen Màkka jox leen xaalis ñu jënd marchandise su Màkka andi ko Sénégal loolu mooy import export ñu ko njëkk a kere ci àdduna gars yi dégguñu sëriñ bi sax ndax damaa bëgg buñ demee Màkka marchandise su waa Màkka Sénégal man koy am ndax ñëpp mënuñoo aji su ngeen leen ko jëndilee andi leen bu ndikkee danañ ko mën a barkeeloo laaj alaaji Mun Njaay Jóob na ko Mun Njaay Jóob de damaa bëggoon a dem penku te bëggoon ku ma àndal mi ngi xool defaru murid yi alaaji Mun Njaay Jóob booba kuñ tudd màkk nga war a sa xol war a sedd alaaji Mun Njaay Jóob na ko tee nga ànd ak alaaji Ibrahima Dia àndal ak Ibrahima Dia am na doole te bëggut ku dul yow mu ne ko kon baax na dem gis alaaji Ibrahima Dia ne ko Ibrahima Dia de dama doon bëgg a dem penku te ku ma bëgg ku ma àndal ci fere yi mu ne ko yii gisal Mun Njaay Jóob xel ma rafet na loolu te bëggut ku dul yow mu ne ginnaaw yéen ñaar ku ne sa morom nga ko yéene naa leen boole yóbbu yóbbu alaaji Ibrahima Dia ak alaaji Mun Njaay Jóob bi ñuy dem Baye Cheikh Jaxate nee na li ñu dajale ci xaalis pour war koo yóbbu bi sëñ gaawaan joxee ñëpp seen argent de poche li mu war a ŋàbb mu ŋàbb ko xaalis bi dafa des lu bari te bu ko yóbboo tubaab bi nangu ko mu jël téere bu ñuy wax xisatul anbiya fab téere bi paas bu ne ak morom ja mu teg ci kayitu xaalis ba téere bi àgg mu ŋàbb téere bi naka teb kalpe la kenn du wisiteb téere xaalis ba ci la ko rawale bi ñu agsee ci banque bu ñuy wax
Crédit Lyonnais ci l'Escandria fa lañ wecc koo xaalis bi photo boobu nga wax ne Marseille biñ fay jaar photo boobu amoon naa ko wax sëñ Tàkko Fall mii bàyyam daa bokkoon ci aj ga moom la àndaloon alaaji Mayoro Fall ca journal bu ñuy wax Paris Dakar ci la ko maam Cheikh Anta photo woowoon di ko ziar bu baax a baax bay Tàkko waaw mu ngoog photo baa ngeeg moom biñ demee nag Ngalandu dafa ñëw ci maam Cheikh Anta bi ñuy bëgg a départ Ngalandu Diouf na ko man damaa bëgg a posé candidat ci élection yi di ñëw te dañ maa déclaré faillite ma bëggoon nga dimbale ma ba ma am xaalis mu ne ko damaa fa bu bay jóg waaye na nga dem ci Mor Fatou Touré ñaata nga soxla mu ne ko bu ma amee juróom fukki junni dana baax mu ne ko na nga dem ci Mor Fatou Touré mu topp doon la ko Blaise nag yëg loolu nga xamante ne moo financé campagne yu Ngalandu mu daal di nag indi jafe-jafe diggam ak maam Cheikh Anta mu ne nañ def telex laaj bato bi su génn gut ci territoire français yi nañ ko dëpp biñ génnee fekk na génn nañ ci li France moom mënatuñ leen a dëpp moo tax bañ ajee Blaise téye leen fa moo tax aj ga yàgg foofu ci aj gi maam Cheikh Anta kere bi mu génnee àdduna mbalaanum Seydina Amsa lañ ko tiimale ndax doo ko faa jënd lam yoo xam ne Fatima moo ko mooman dañ ko koo jaay soxna Maymuna moom sëñ Tuubaa la ko jox kaaba gi li ko daan wër dañ ko daan dagg port morsa di ko jaay am réew par réew maam Cheikh Anta da koo jënd lépp pavillon bi tiiwoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam la jënd andi jox sëñ Tuubaa moom lañ defal sëñ Tuubaa maqaama Ibrahima bi ñu defaroon moom la jënd yët ko maam Thierno moo tax ñu naan maqaama bi mu agsee ci aj gi dafa daal di taxaw ne morso kaaba gi sax ba léegi nii dañ koy mi ngi daal salaam di ko def barkeelu mi ngi daal salaam lépp waxuma la sax waxandew wa daan def kii ba sax dañ ko jëndaale gaal ga ak gaal goo xam ne Seydina Ali yoo ko moomoon gaal gu mag la war naa mat ay 2 mètres wala 3 mètres nangam gu mag la boo ñëwee daal salaam fekk ko bi mu dikkee ci aj gi dafa wax ne mbooleem garde corps yi fi ne policier ak yooyu nga xam ne dañ daan garde état bi di leen fay maam Cheikh Anta daf leen ne sëñ Touba laa ñëwal feeg may ñibbi sëñ Touba leen di fay nga xam ne moo leen gàddul seen solde ne dama koy fayal sëñ Touba fa màkk sama maam kay ma nettali loolu boole koog naara ko wax te foofa kay boole koog wut ay xam ngeen ko ñuy wax Cheikh Anta Mbacke mu di rakk Serigne Touba mu ne ko lim def fii ci alal nit ku weex defu ko fi boole koog te foofa boole koog wut ay jàngkati alxuraan yu mokkal alxuraan ci naar yi mu ne damaa bëgg ngeen di toog ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis bu set ngeen di jàngal yonent bi 20 fukki kaamil ak juróom-ñett ñu ne ko loolu mënuñu koo jàng par bis mu ne kon waaw kon dee leen jàng li ngeen man di ko defal sëñ Touba addiyi rasulullahi sallallahu alayhi nga xam ne da leen daan fay fa màkk ñi yoroon Samsam daan wëgg booba développement amul maam Cheikh Anta dafa ne ñii sëñ Touba leen war di fay maa leen gàddul seen weer feeg may ñibbi bi aj gi lépp àggee nag mu woo sëñ Fallu woo sëñ Mbàkke Buso ñu dem ca barabu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko Mahamadul Fadal de li ma lay doyee si fii li ma fi def lépp ak li ma def ci yoon wi laa la bëgg a seereel ko kii tëdd na ko amut lenn lu ma xemeem ba di ko wut si fi moom la ma xemeem lépp bàyyi naa ko ci sa bàyyi àggale yéeneem képp moo fi indi sama yaakaar jëpp ci moom la yem pas-pas boobu waaw sama yaakaar jëpp sëñ Tuubaa la yem amut lenn lu ma manqué ci diine lu tax ma ñëw fii àggale si yéeney bàyyi rek ma fi indi woon ak ajam noonu la mate mu ñibbisi bi mu ñibbisee nag 1929 Blaise mere ko ba ne daal problème bu mu njëkk am rek ma jàpp ko comme day financé Ngalandu fekkoon ne maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa ko waxoon ca Sigu ne ko ca Gabon na ko yaay àggale nattu bi ndax ku doonu saayir wala ñedd baatin saayir balaa mën a taxaw am baatin sëñ Moussa ko wax looloo ko sabab nee na ko li des ci natt bi yaa koy àggale waaye tëjal naa la ndox mi nag man la ko sëñ Tuubaa wax ci gàttal loolu doy na ci Gabon biñu agsee kon sëñ Tuubaa yi daal di ko wax ne ko mun njaay jóob mii nga àndal nag fekk ma Gabon digal naa la lépp looy defati na nga ci diisoog moom te bu ngeen ci waroo ay xalaat na nga bàyyi sa xalaat fekk ko ci xalaatam ci mun njaay jóob alaaji mun njaay jóob yàlla dogalee maam Cheikh Anta jóge Ségou jóge Màkka 1929 commandant cercle bi nekkoon Gambie xam nga boobu Angleterre ko colonisé di xaritu maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta nag réew mi ginnaaw sëñ Tuubaa nekkatu fi damay toxu mu ne ko nag yow boo ñëwee seet si ma danaa la may suuf maam Cheikh Anta dem seeti ko ci ñaanu autorisation
te booba diggante anglais bi ak français bi melagut noonu. Alaaj Mun Njaay Jóob nee na awuma daal lu weesu ci njaareem damaa toog mu yàgg ñu ne ma kaay wuy Seex Anta bi ma ñëwee fekk oto yëpp ran mu ne ca kanam oto ba ma ne ko lu xew mu ne maa ngi dem Gàmbi te ñëw nee na ma ne ko ndax wut ngay këyit mu ne bàyyi lu ñu wax nga wut ci ak wér maa ngi dem te ñëw daa di ma fay ba kon la ko sëñ Tuubaa waxoon mel na jëfandikoo ko tey jii ci diisoo gi ba mu àggee ba ñëw rek la belees na nañ ko lu tax muy dem te amuti këyit ndax belees moom mu ngi doon xaar ne wis gis problème am lu xew ñu daal di koy maanaam sañcam bi ma la wax gaawaan Mbàkke fi sëñ Moustapha Caytu dëkk diggante meg école soxna Xari Penda Fall kër borom gaawaan gi foofu la ne woon dafa julli gee ne ci kees gi donga yéen ci bitti mu delloo bunt bi manes naa tudd turi ka ànd ak gendarme yi ñoo baddi seng ba ca ginnaaw jaare fa dugg Maam Seex Anta fekk ko fa mu toog ñu jàpp ko jiital ko jaaraat ca seng ba teg ko ci oto dem ak moom njaareem nga xam ne duggaatut ci néegam ca der ba mu doon jullee lañ ko jëlee te kër gi yëguñu ko waa kër gi yëguñu ko bi ñu toogee ba guddi gi sori la bëkk néeg bi di ñëw fekkut Maam Seex Anta ci der bi mu xool gis daal di gendarme yi ñu daal dem yónnee ci sëñ Mudu Maamun na ko sëñ Gaawaan daa mel ne ay gendarme ko fi jëli ci xam ndax permis ca ginnaaw lañ benn moo tax mu an seex di laaj lu tax ñu jël si ko te takkut gàllaaj ñu fanaanal ko njaareem ñu wër Mbàkke gisuñu ko ba ca suba sa lañ dégg na ma nga njaareem bi ñu ñëwee njaareem di ko seet suñu yóbbu ko Ndar ñu ko yóbboo Ndar ñu atte ko ne dañ ko yóbbu Madagascar lañ njëkk a décidé ginnaaw bi am tubaab bu leen ne borom Gaawaan mii li ko dese ci ay at warut ab fukki at te yaramam ñi mu wut coono sigu fu tàng la bu ngeen ko fa yóbboo lee mu faatu ñu ne kon nañ ko yóbbu sigu loolu du nuroon ak Sëriñ Tuubaa bi ñu ko dugalee bi ñu ko attee ba def ko ci saxaar gi waa njaareem ñëpp taxaw njaareem di ko teeru bi fi saxaar gi rombee dañoo kaska wago yi ndax bëgguñu ko woo gis Baye Cheikh Thiam moo ma ko nettali ci moom moo ma àndoon photo bi borom Gaawaan photo woo sigu xale bu ci nekk sol kii bi ci jiital lu weex Baye Cheikh Thiam nee na ma loolu nga gis lu weex du mu jiit laay musóorug soxna na fi sa kunta la ma borom Gaawaan ne ma teg ko ci sa kanam bi ndax sa deq bi day génn ma teg ko ci muy nuru mu jiit laay biñ ko fa yóbboo sëñ Gaawaan def na fa lu ne amoon na fa soxna suñu wax Fatimata Gijala sëñ Gaawaan yor na ko foofu la faatu doomi réew ma la lu bare tuub ci moom sëñ Mudu Maamun mi amoon na fa kuñ ko tudde woon bambara bu ñu wax Maamun Baxo Yaxo daana ma fekk Daaru Salaam ñu baree fa nekkoon ñu baree fa tuube sëñ Saaliwu mii dem na fa sëñ Saaliwu sëñ Tuubaa mii kon da doon mottali liggéey Sëriñ Tuubaa bi Ségu yàgg na fa foofu ko beles yóbbu boo demee ba Ségu ab étage la nga xam ne tàngaay wi àggoon na ci Maam Seex Anta néeg bi mu fanaan dañuy fanaanee roose bi ci suuf ndax bu xëyee mu mën caa yenn su ngoonee ñu fanaanee roose bi ci kaw ndax mu mën caa yenn ndaxu tàngaay yàgg na fa tubaab bi daal di ne réew mi bëgg a dagg ci la waxoon Baay Laay Gay mu laay njaareem na ko laay mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama reer bi bu manqué sigu ca ndawal lay doon Baay Laay daana yónnee weer wu dee téeméeri junni sigu Alaaji Mun Njaay Jóob di yónnee juróom benn fukki junni sëñ Mor Fàttilu di ko yónnee Alaaji Ibrahima Ja di ko yónnee sëñ Ibrahima Caam di ko yónnee sëñ mu jëng ndogal di ko yónnee sëñ Góora Baaxum di ko yónnee mujj belees ne capitalu Sénégal bu ñu yeexee mu dem daal xaalis bi dem poste nañ koy arrêté léegi parce que xaalis baa ngi bëgg a wax dem daal dem Mali waaw li ñu daan yónnee sëñ Gaawaan kenn xamul nu mu toll mu am fa ñeenti at Baye Cheikh Thiam nee na daa xëy benn bis sëñ Gaawaan ne ma Cheikh Thiam mu ne ko Mbàkke mu ne ma demal jëndal ma journal bi ma dem jëndal ko Paris Dakar bi ma andee mu ne ma dégg naa dañ cey def photo saay-saay bi waaw ñu def ci photo Blaise ñuy wax naan Blaise daa fa ëpp ak daa nangam sëñ Gaawaan ne ko taalal ma photo bi te saxaar si bu mu la jublu Baye Cheikh Thiam wut almet taal journal ba képp ko ci ab bant taalal ko nii saxaar sa bañ koo jublu ba journal ba jeex mu ne ma boxam ko ma boxam mu ne ma dàq ko ëf ko ci géej gi ma ëf ko nee na bi ma koy def mi ngi sàngoo mbalaan mu xonq tëdd ci kaw lal bi ma dégg mu naan ngunu xaw ma lu muy wax nee na bi journal bi tàkkee ba jeex la ne murit mbalaan mi ne ma laay ji Musaa la ma lewoon Firawna laa ko jàngal allahu akbar mu dajeeg gàmmu sëñ Fallou ñëw fa 1929 la sëñ Fallou sañ ci Madina booba ndax booba daa bëgg seeti Maam Cheikh Anta te tubaab bi nee na képp ku dëkk Bawal du dem Mali
commandant cercle bi nekkoon Kaolack ne ko man boo dëkkee ci sama territoire danaa la wutal këyit yu la yóbbu Sédhiou sëñ Fallou sanc Madina booba ndax ci Colobane la bokk Saloum ba mu fa amee at la ko wutal ay këyit sëñ Fallou dugg saxaar bisub gàmmu la ñëw Baye Cheikh Thiam nee la agsi Sédhiou li mu ñëwee daa fekk maam Cheikh Anta ne ci kaw sëñ Fall ne yëglu ñu dem wax ko sëñ Gaawaan sëñ Fall ne leen nee ko na wàcc su wàccee ma yóbbaale ko waaye su ma yéegee fekk ko fi di bi maam Cheikh Anta wàcc ci étage bi fekk sëñ Fallu ci suuf alaa man la fa sëñ Fallu jàng guddi keroog gàmmu ga moo ko jàng biñ gàmmoo ba ci suba su mu am fa ñetti fan ne ko tey la lan mu ne ko ajjuma ci weeru gàmmu lañ ne ko bu gàmmu gi del see fekkaat la Mali lu murid yi raxasoo rek maa ko naan sëñ Tuubaa du ameel kenn bor tama ne fi yaa ko fekkoon ca Gabon maa la fekk si fii ci dama laa jël si sëñ Fallu tàggoo. asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah looy tàggoo. xanaa sant ñëpp rek. ndeysaan alhamdulilah di séntu ñëpp le 2 août incha allah incha allah ci Daaru Salaam. Daaru Salaam. muy bis bi nga xam ne sëñ maam Cheikh Anta noonu na. mooy màggal gi mag ci yoonu murid ci ab daje. màggalu Touba mooy demu sëñ Touba ci géej gi. ñibbisig sëñ Touba nag moo mag ci yoonu murid ci ab daje. di fàttali ne Daaru Salaam ñibbisig Sëriñ Touba la ñuy màggal. ngan nga waaw bis bi la laay woote fii Daaru Salaam. waaye ñu fi ñëw buy dem am xayra maraam. ndeysaan waaye bu fi ñëw buy dem xayra maraam yàlla na ko yàlla def. maanaam mooy kër sëñ bi wàccee fii ci Dakar ci port bi. waaw leeralaale ko sax te ñu jaaree tàggoo. ndeysaan ndax kon màggal googu la. di Daaru Salaam. di bis bi Sëriñ Touba wàccee 1902. te ngan gi amee ca Daaru Salaam. moom la ñuy màggal ci 1903. 1902 la sëñ Touba wàcc. waaw waaye ndax daa wàcc ci mujjug at mi. te booba Ndar mooy capitalu Sénégal. te oto amul sëñ Touba fas la war. bi mu demee Ndar ba def décharge bi wane ne woon fii la signé woon pour dem. defaat na décharge pour ñëw. bi mu defee dafa jaar Njeng Jaw woore sànnoo si weer. jaar kokki ci ñaar fukki fan ci diggu ci korité la ñëw Daaru Salaam dëppoo 1903 janvier 1903. la sëñ Touba ñëw Daaru Salaam. ndeysaan waay jële 1903. jërëjëf sunu nijaay sëñ Fallou Gala Sylla. ñun de am nañ lu kawe suñu njort de. suñu xel dal na baax te santaan nañ bu wér a wér ndax li ñu yàgg bëgg la jotaay Jazboul Mouride mu ñëw waxtaane diggante maam Cheikh Anta Mbacke ak maam Cheikh Ibrahima Fall liñ ci namoon ak liñ ci bëggoon lépp wax dëgg am nañ ci lu kawe suñu njort ñu ngi ziar bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñuy topp ci Daaru Salaam waaye di bëri nuyoo ak ziar bu baax sëñ Modou Mbacke nga xam ne moom itam jotaay bi sonn na ci loolu ngir mu am moom sëriñ Jili moom sëñ Modou Mamoun waaye di ziar bu baax a baax sëñ Lam Mbacke moom sëñ Modou Rokhaya foofu ci Njaarim ndax foofu xam nga kër googu sëñ Aline Badara kër maam Cheikh Anta googu ci Njaarim ci Paris bi maam Cheikh Ibrahima Fall amee ndigal ci Serigne Touba bàyyi koo Thiès ñëw Njaarim foofu la njëkk a wàcc Cheikh Ibrahima ngi njëkk a wàcc ci kër maam Cheikh Anta daa di listixaarloo maam Saliou Fall mbiri Màkka looy muy kër Cheikh listixaarloo Cheikh Atoumane Diop mbiri na waaye bi mu ñëwee Njaareem xam nga Sëñ Tuubaa da ko woolu Njaareem 1912 bi Sëñ Tuubaa ñibbisee da ko woolu bi mu ko wooloo nag 1916 la ndax Cheikh Ibrahima Thiès la bëggoon a dëkk fa la pare woon pour dëkk am toj taaru bayre muy ay 1000 hectares muy fi siem di xa di nekke Madina Fall sëñ bu Sakkoor fa la gane jamono Kawsara noonu fële Sëñ Cheikh Fall féete woon fa bi ko Sëñ Tuubaa wooloo nag mu daal di bàyyi koo Thiès wax nañ ne keroog bi mu génnee këram gëstuwaat kër ga am na wax nañ ne sax ceena ba lañ ko dabee ak warukaay Cheikh Ibrahima ñëw Njaareem bi mu ñëwee Njaareem nag kër maam Cheikh Anta la njëkk a wàcc foofu ci kër yéen bi mu fa wàccee nag ci la daal di listixaarloo ñaari kër yee ñu listixaare ko mbiri na mu wàcce fa 1918 feer ba ñuy wax peste ñëw bàyyi Abdou nag nee na ma sax ndeyam te la wàcc liggéey sëriñ bi da Cheikh Ibrahima moom du daw dee ñu wax ko sëriñ bi na seet suuf su dend ak moom mu tuxu fa te la daal di tuxoo nag kër Cheikh ba le 3 juin 1930 tombé ñetti fan tam xarit guddi altine ci la wàcc liggéey ñu yóbbu ko Touba waaye yooyu yëpp di wax ne kon ku taxawoon na maam Cheikh Anta la lépp lu maam Cheikh Anta masa am ak fépp fu mu masa nekk rek fekk na ko fa ba bi yoon yi sëñ Touba ñëw seet si maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy gor Daaru Salaam wax nañ ni yëpp maam Cheikh Anta la àndal boo demee ci sëñ Ahmadou Diop ma jigéen moom te Baye Moussa Seck da ciy leeral lu bëree bëri am na ci yoon woo xamante ni bii koro sëñ Touba da leen di xool du muñ rek ndax ñoom ñaar dañu róofaloo ba ñàkku maam Cheikh Ibrahima Fall bi moo koy fomp maam Cheikh Anta waaye lépp rek ngir taxoo gi nga xam ne taxoo woon nañ ko ak doon gi nga xam ne nekkoon nañ ko benn ñu ngi ziar ak a ñaanalaat bu baax sëriñ sunu Baye sëñ Fallou Gala Sylla sunu nijaay moom itam muy ku ñuy bëgg di ko bàyyi xel xam nga ne moom jotaayam yàgg nañ ko bëgg waaye nag tey la ko sunu borom dogal di ziar baax mboolem mbokk yi ñu àndaloon liggéey bi yëpp di ñaan yàlla nañ ci rajeeg tawfeexi borom gaawaan tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina di beral ñu ak ziar baax nag sëñ Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya moom itam ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen na gis conférence daaw jéeg bi rek bi ñu ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall waa kër borom gaawaan doy waar keroog xew na fa ndax sëñ Moussa Mbarak ak mboolem ne sëñ Cheikh Jëm yabaloon tey
mbégte mu toll noonu ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall koroog ñoom ñëpp seede nañ ne lii mbégte la moo xam ne yombul am nañ ko keroog ci kër maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan muy ubbi conférence bu jëm ci sëti maam Cheikh Anta yi ñu dipp ko maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Maodo ndeysaan fàttali ko waat dem lu am solo lool wax dëgg yàlla kon mbokk yi xam ngeen ni li yëpp jëmoon si wàccaayu màggalu ko Daaru Salaam ren ji yàlla dogal mu war a tombeek ñaari fan si weeru août bi ñuy dugg di le 2 août incha allah fële ca Daaru Salaam di si woo kon képp ku yee le 28 juillet samedi le 28 juillet nag mooy centenaire u sëñ Modou Rokhaya samedi 28 juillet waaw samedi bii ñu dëgmal incha allah mooy centenaire u sëñ Modou Rokhaya centenaire sëñ Modou Rokhaya macha allah yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm xam ngeen ni moom moomay tuddee na maam Cheikh Ibrahima Fall doom di sëñ Lampu Mbacke mu sëñ Modou Rokhaya ñu ngi koy ziar bu baax a baax ziar bu baax sëñ Cheikh Anta Mbacke mi nga xam mu sëñ Modou Rokhaya jàmbaaru ko maam Cheikh Anta waaye waa Touba ca kanam nag amal nañ leen waaw si la ñuy ñëw ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Habibou Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadal moom Baye Fall la di ziar bu baax a baax Serigne Galas Ndiaye mi nga xamante ne bu am solo bi nga xam ne teew na ci barab bi ak Serigne Mame Mbaye Sylla leen di ziar ak mboolem Serigne Cheikh Amar waaw ak mboolem ak mboolem waa kon Touba ca kanam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax xam ngeen ni cër bu rëy wi nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacke Bachir def na ko jaarale ko ca Touba ca kanam jëbbal ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall jëmb muy lépp lu jëm si wàllu Touba ak oto yooyee nga xamante ni ñoo war a saytu maanaam buub bi loolee moom incha allah dinañ si dikkaat si yeneen yu gën a yaatu yeneen i plateau incha allah ci kanam yu jëm ci Touba ca kanam ak doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam nga moom dox woowu benn Touba ca kanam ak liggéey Cheikh Ibrahima Fall benn liggéey la dëgg la benn liggéey ndax ñoom bi ñu jógee rek dañoo daal di xool yoon wi nga xamante ni daal gën a gaaw ci àggale nit ci liggéeyal Serigne Touba te mooy li fi Cheikh Ibrahima Fall jàngale dëgg la su ko defee xam naa ci kanam tuuti incha allah ay plateau yoo xam ne dañ ko jagleel fii ci Jazboul Mouride ñu xam ne doxinu Touba ca kanam ak jotaayu Cheikh Ibrahima Fall benn la dëgg la ziar bu baax a baax kon Serigne Abibou Mbacke moom seen Fallu Serigne Galas Ndiaye Mame Mbaye Sylla ak mboolem ñiy liggéey si Touba ca kanam ziar bu baax Serigne Khadim Seck ak Serigne Cheikh Amar yi nga xamante ni teew nañ ñoom si jotaay bi di leen ziar bu baax a baax ànd ak suñu nijaay Serigne Fallou Galas Sylla ziar bu baax Serigne Chouaïbou Ndoye mi nga xamante ne léegi rek ñu ngi ko doon bàyyi xel ci liggéey bu rafet bi moom it moom Serigne Salihou di ko ziar bu baax ak Serigne Cheikh Mbacke Ndoye mi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk lépp di ko ziar waaye mbokk yi nga xam ñooñu doon jàppale si liggéey bi Serigne Aline Badara Fall moom si Jazboul Mouride la bokk moom ak Serigne Cheikh Fall magam ba nekk ci ital ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ziar mboolem ñi ñu doon jàppale si liggéey bi ci waxtaan wu am solo wi ñu seqoon ak sunu nijaay Serigne Fallou Galas Sylla tey moom sëñ Mamour sant nañ Serigne Touba bu wër a wër sant maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan ndax lii mu ñu defal moom dafa rëy lool wax dëgg yàlla te yàgg nañ kaa sàkku yàgg ko bëgg lool ni nga ko waxee ziar Serigne Madiang si ni kiit Sadikh Diallo ak kii di kon Yankuba Dabo ni kiit Baye Momar Diagne ñi seqoon caméra bi tey moom Jazboul Mouride mbokk yi dañ kaa sot Serigne Cheikh Anta Niass moo nekkoon ci wàllu son bi ak vidéo bi Dame Thioune doon ko réaliser di ziar bu baax a baax El Hadj Cheikh Gueye mi nga xamante ni moom la suñu borom dogal mu jiite lépp lu jëm si wàllu technique bi moom it ànd ak ñun si jotaay bi di leen ziar bu baax a baax di leen jox daje incha allah beneen talaata si beneen émission Jazboul Mouride wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin Allah